sama gaay maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seeni wàccuwaay di leen ñaanalit di sàkku ñaan dama jommi rek gis benn vidéo wallahi si ab jigéen koo xam ne amut sikk ni doomu Sénégal la xaw ma Mame Ndiaye Savon lañ koy wooye xaw ma Mame Ndiaye laa fol ci baar ma lu mu wax lu mu bind rek téere la jigéen bu ñuul a ko raylu jigéen bu ñuul nag yàlla nañu yàlla musal ci jigéen ju ñuul moom takk ko sax dëli la yéen kan ngeen gis ku siiw man ci laa xeesalee man day ku xeesalul ku ne doo am jëkkër ndax ko ci baar ma jigéen ju ñuul a ko raylu yéen gis ngeen Waly Seck jabaram daa xees xale yëpp seen Thione Seck ma Mariasine may sa bige Mama Diatta daa xees Youssou Ndour daa xeesal jabaram ñëpp a xeesal seen jabar jigéen bu ñuul wóoru dalay raylu xol bee ñuul jigéen bu ñuul wóoru dalay raylu xol bee ñuul ñii nag ñoo jara jël en charge ci dëkk bi malheureusement soo amee ay jiit yoo xam ne amuñu kuy te xamuñu fan lañu war a commencer pour defar as réew genre vermi nii microbe yu mel ni atteint d'une aliénation culturelle et du syndrome de Stockholm dañuy continuer di pousser comme des champignons des virus incontrôlés incontrôlables et insoutenables wax ji dafa rëy nag te xam naa ni Cheikh Anta Diop tey fu mu tëdd ci bàmmeelam bu ko yàlla doon may muy gis Sénégal de dina retourné wu 1000 fois ci tombom ngir njabootom peuplom réewam situation gu mu ne ci aliénation culturelle ak syndrome de Stockholm bi jàppaleen lii nag ñun la interpellé ñun ñoo xam ne yàlla dimbale nañu as tuut ñu mën a xam lan mooy problème nit ku ñuul ci boppam nit ku ñuul mooy koo xam ne musut valoriser boppam nit ku ñuul mooy koo xam ne day suur karawam suur ay weeyom suur derom suur ay cosaanoom aadawam suur kàllaamoom suur léppam di topp yëfi jàmbur te da ko ciy jaral nag xar tànku tubéyam da ko ciy jaral dee xeeblu boppam da ko ciy jaral perte temps ak perte énergie am ci lépp nag même culture am sax du ko valoriser soxna si nag di Mame Ndiaye Savon comme day jaay diw xeesal ci réew mi mel ni Sénégal te ay góor yu ñàkk fayda nag bëre ci réew mi dinaa ci ñëw léegi pour bu mën a jaay ay produits am du mu njëkkee def mooy puisque moom gëmut deram moom d'abord mooy gëni xeesal yaramam ba pare boole ci ñàkk fayda yor ab langage boo xam ne ku ñàkk yar ak teggin kese yi mën a waxee noonu maanaam jigéen boo xam ne baaxut ci gàttal daal waaye na ngeen bàyyi xel ci askan yu ñu bokk ñoom d'abord parce que ay askan lañ yoo xam ne du ñëpp de pour ne pas généraliser ci biiru askan yu am solo la jadis dans le passé seen maam ci lu ñu nekkoon mais plus que temps bi dafa dox évoluer ñaari mbir lañu def seeni yàlla ñaari mbir mooy xaalis alal àdduna te lépp ñu wéer ko ci yëfi intérêt personnel alal àdduna ak intérêt personnel alal àdduna da leen di jaral jaay seeni ngor da leen di jaral wax joo xam ne baaxut ci as nit alal àdduna da leen jaral wax ay kàddu yu ñàkk teggin boole ci xeeblu seen bopp ñàkk fulla ñàkk jom da leen di jaral suur seeni xeet askan yooyu bari nañu Sénégal ñoom du ñàkk ci ñoom ñuy jot sama vidéo gi jéem leen commencer seeni góor ya yu nekk seen famille yooyu jéem leen commencer xool lu ngeen nekk di yàq waxuma leen Sénégal de mais Afrique bi yëpp
seen xeet yooyu yéen seen raisonnement yooyu seen perception ak seen topp àdduna ak xeeb bu ngeen di xeeb seen bopp ji wutum alal ba mu tax amoo leen dignité xool leen doxalin gu ngeen yor noonu ci loolu lan la nekk di yàq mim réew rawatina ci continent africain bi yëpp waaye ci peuple bi di afro descendant yëpp lépp descendance bi yëpp parce que nag amul sikk Afrique lañu ne léegi nag kenn waxut der gu ñuul kuk ak der gu marron ak ku xees xam nga dafa am lu ñu bokk ñun ñëpp mooy mélanine bu leen fàttee ni Afrique am nañu marron am nañu noir d'ébène am dañuy ñuul kuk ba pare am ay bët yu bleu am ñoo xam ne dañuy ñuul ba di briller am ñoo xam ne dañuy xeereer ñeneen ñi xees te mu bëree ci communauté pël yi xees googu dafa amul lu muy gisee ak xeesu tubaab am ñoo xam ne sax ay puune lañu am ñoo xam ne dañoo feebar c'est-à-dire que seen xele am problème ay malades mentaux lañu c'est-à-dire que dañoo am lu ñuy wax syndrome de Stockholm ak aliénation ñaari jàngoro yooyu naa leen wax lu mu doon jot naa ci brosser as tuut aliénation mooy nit boo xam ne xamut moom mooy kan xamut culture am xamut tradition am xamut valeur am yi amut lu ñuy wax l'estime en soi joxut cër boppam respecté wut boppam ku xeeb boppam la te yëkkati leneen lii ñeneen nii moom feneen culture jàmbur yi tradition jàmbur yi valeur jàmbur yi principe jàmbur yi kàllaama jàmbur yi lépp jàmbur daal ci gàttal ba lekku jàmbur yi sax ñoo xam ne yooyu lañ gën a fonk seeni lekk loolu mooy aliénation jàngoro gu bon mu ngi nii. Deuxième chose mooy syndrome de Stockholm syndrome de Stockholm mooy kooku noonu ñëw toroxal say maam assassiner leen violer leen pendre leen liggéey loo leen ci ay plantation def leen lu métti di say assassin maam jël culture am imposer ko sa l'école jàngal la ko par la force ba doo doon ñeme bañ a jàng kàllaa moom ak culture am ci l'école bu mu tegoon soo bañee mu sikoteel nga dem ba gëm ni lu mu lay jàngal lu mu lay imposer mooy lu baax mooy valeur mooy principe ba moom sax nga koy xoolee ni moo la gën wala sax yàlla moom la tànn moom mooy nit yow mala nga yow daanaka golo nga dem ba bëgg sa assassin googu noonu di sa assassin maam plus que sa bopp loolu mooy syndrome de Stockholm nga dem ba faa ko bëgg ko estimer ko loolu moo jàpp ñii mel ni Mame Ndiaye Savon lii nag lu may def nekkut loo xam ne bëggoon naa ko def parce que man ñii pour man duma ku leen war a tontu tellement que dañoo nekk samay suufi tànk pour man duñu ay nitu dara ci réew mi ay microbe lañu ay virus yu doy waar coronavirus bu ngeen doon ragal ba di tëju yéen ñëpp ñii ñooy virus yuy sonal Afrique te bëri na nag ci suñu capital ga ca Ndakaaru Njaay rawatina ci yeneen askan ca Sénégal ñoo xam ne ñu dax xeesal Sénégal ci ñoom lañu ne askan yooyu ñu dax yàq seeni der bañ seeni culture ba sax wolof bi dañ ko nekk di yàq bëgg ko jël méngale ko ak français ba di ko aaral di ko changer di yàq wolof ba goo xam ne Kocc Barma Fall mu ko doon làkkee tey ay jamono te suñu yeneen maam yi nekk ca village yi suñu yeneen famille nekk ci dëkk wolof yi dëgg communauté lébu gi nuñ koy làkkee ñoom dañ ko bëgg a yàq ngir parce que syndrome de Stockholm moo leen jàpp ak aliénation bëgg ko articuler comme langue française bi parce que ñu xeeb seeni bopp lañ respecté wuñu seeni bopp ci gàttal askan yooyu noonu bëri nañu ca Ndakaaru Njaay ak yeneen côté yi ca Sénégal ñu may waxal ñoom bu ñu jotee sama vidéo rek dinañu xam ni kii ñun lay waxal dafa jot ngeen commencé defaru comme ça doom yi mel ni Mame Ndiaye Savon gi ak ñenn yi mel ni moom te ñuy wax ci réseaux sociaux yi di dévaloriser héritage gu noble gi gu symbolique gi goo xam ne suñuy maamee ñu ko fi bàyyil ci lépp nag
yëkkati yeneen valeuru jàmbur ñu mën leen jël en charge faj leen ba doo leen amati ay doom yu mel ni Mame Ndiaye Savon yi sénégalais gu ne da nga war a xar sa tànk tubéy ba doo si jur nag boo amee ay njiit yoo xam ne amuñu kuy li mel ni day continuer di am rek di pousser comme des champignons. kii bu nekkoon beneen réew di comme Rwanda kon Paul Kagame tëj na ko kaso bu yàgg parce que foofu kenn du valoriser xeesal di si wax di si communiquer ba di xeeb ñenn ñi parce que lu muy def ni ay stéréotype la ay stigmatisation la contre benn grande communauté ci réew mi parce que bu leen fàttee ni jigéen Sénégal ñu si ñuul la ëpp ñu xees boo jëlee Sénégal bi yëpp dans son ensemble ñu ñuul ñoo ëpp ñu xees léegi comment ça fait que ngeen di accepter biiru Sénégal ab jigéen gu malade feebar dof jógee ci askan goo xam ne microbe yi mel ni moom dañ fa bëree te bëgguñu faju muy gëndi ba di jël micro ya di wax ñuy jiite réew mi lay wax ak kilifa yi nekk ci réew mi lii Cheikh Anta Diop lii la doon xeex Cheikh Anta Diop lii la defoon ab cheval de bataille lu ne nag wax na ci bind na ci lu ne malheureusement biiru réewam ngay gis sax ay jigéen yuy gëma di seeni der di yàq seeni der di xeesal di teg seen bopp jóor seeni bopp ay karaw yu ñu moomut xeeb seen lépp te ñuy jiite réew mi jéemuñu ci dara kilifa yi nekk ci réew mi jéemuñu ci dara bu ñu doon organiser sax ay xew rawatina sax xew yi yoo xam ne daa lamboo diine sax fu ñu waroon a jàngale ñi mën a gëm seen bopp lu ñuy sol depuis seeni bopp ba seeni talon dara du doon lu ñu moom ci seeni cosaani maam yi ak seeni diine te noonu la ñuy ñëwee dem ziar kilifa ya bu ñu yegsee kilifa yi jox leen loxo teral leen saafante ak ñoom te du ñeen wax dëgg nañu dimbalante Sénégal wax fa dëgg yombut dinaa ci ñëw ci beneen live boo xam ne live lay doon en direct parce que lii sama combat la yàgg doon pour ñu ma yàgg suivre on est des Africains te nga xam ne Afrique multicolore la c'est-à-dire que lu ñuy wax ay couleur noire ça dafa existé wul xool leen ma man ma mel ni ñuul ba mel ni këriñ am na Afrique te ci couleur noire la bokk ñu xeereer yi toujours noir lañ leen di woye ñu xees sax noir lañ leen di woye ak ñeneen ñun ñëpp boo xoolee ci benn couleur googu lañ jógee te tubaab ga ngeen di yëkkati ba di xeeb seeni der moom bu sañoon mel ni yéen parce que am na ay jàngoro leen di jàpp ñoom seeni der yi ngir xees gu ñu xees ñun du ñu jàpp ñun ñu ngi yor der goo xam ne li ñuy wax cuir la peau originale l'origine de toutes les peaux de toutes les couleurs du monde te mu doon der gu dëgër gu ñu war a valoriser gëm ko pour ngeen xam ko yow nga gaañu tubaab gaañu yow di nga tane gaaw vite fait ci sa góom fekk moom taneegul tellement que yow sa der ga di dëgër te der ga di baax mooy original ñoom bu ñu sañoon mel ni ñun mais yéen mi di jéem a mel ni ñoom boo leen xeesaloon taxul ngeen doon ay tubaab parce que beneen couleur ngeen di yor couleur boo xam ne lu may woyee drapeau Zimbabwe jaune yi ñuul côté catu baaraam yi ñuul marron fii ñuul fii xees ah kenn du xam sa yan façon couleur ngeen yor ngir xeesal beneen genre doomu aadama ngeen di créer si saa si doo leen nekk ay nit yu ñuul doo leen nekk nit ku weex doo leen doon dara kenn du xam lu ngeen doon. léegi dafa am benn problème mooy góor yoo xam ne ñi ngi seeni biir ba pare ñàkk fayda ba bëgg a dee boo nekkee ab africain nekk nit ku ñuul soit da nga xees wala marron wala lu mënti doon dafa am loo xam ne lu naturel la ci doomu aadama mooy ce qui est factuel loolu bu nekkee ci yow mu nekk ci sa jabar ak wala sa doomu jigéen wala sa sœur wala sa cousine wala sa dëkkandoo boo xam ne jigéen la daal nga gis ko muy def yenn yi sa waay
woo ko ci rokku ngeen waxtaan nga jéem ko conscientiser nga xamal ko lii lu muy def nii yàlla bugg ko ndax xeeb lu la yàlla jox la ba pare di tuutal sa borom ci màggaayam ci tànneef bu mu la tànn boole la ci xeet bu mu la boole mooy première chose. deuxième chose bi mooy sa race sa ngay nekk di suufee. troisième chose doo doon ku ñuul doo doon ku weex leneen ngay dooni lu kenn xamul bêtise la daal en quelque sorte ci gàttal. te ngeen góorgóoru di wax jigéen yuy def loolu ni dañoo am problème xel c'est des malades mentaux wéruñu tant que yéen waxoo leneen jigéen yooyu ni ñoom wéruñu dañoo am problème xel ñoom duñu xam loolu muy jóor yu ñuy jóor seen bopp lu ñu moom karaw yu ñuy moomu di ci investir 7 milliards la Afrique noire di investir ci ay cheveux soi-disant naturel lu may woy cheveux international lu ay cheveux naturel ndax cheveux naturel mooy lii lu ma moom man ak yow lu nga moom te nga judduwaale ak moom muy sax saa su ne sa bopp loolu mooy lu naturel ci yow. donc plus de 7 milliards la afrodescendants yi di investir ci ay cheveux international pour ne pas dire cheveux naturel ngeen war leen wax loolu yee leen ñaax leen ñi nekk seeni sœur pour ñu bàyyi loolu ngeen toog di leen seetaan nu ngaaral tant que yéen amoo leen ay kuy amoo leen courage pour wax leen ni lii lu ngeen nekkee baaxul jàngoro la da ngeen feebar duñu conscient ñoom dañoo feebar. te am na askan yoo xam ne góor yi sa seen bopp biiru Sénégal ñoom it dañuy xeesal fii ca diaspora bi daje naa fi ay doomu Sénégal yu góor yu fiy xeesal fii di xeesal kenn xamul ay góor jigéen lañu kenn xamuñu ay góor lañu ñenn ñi sax duñu góor jigéen ngir parce que syndrome de Stockholm moo leen jàpp dañu ñëw fii nasaraan yi agressé leen à cause de seen couleur peau complexe bu bëgg a dee ñu dem dugg di jël ay produits ay diw di ko laal pour mën a changer seeni couleur quoi. nit bu respecté wut boppam bu jusqu'à ce niveau nga complexé jusqu'à ce niveau war nga wut ab psychologue nga xoolaat sa bopp bu baax nit da ngay fier ci lu nga doon gëm sa bopp nangul lu la yàlla teg nga accepté ko ba pare imposé ko fii ñaata race ñoo fi ne race yi yëpp a fier ci lu ñu nekk ci sauf ñun der gu ñuul parce que góor yi sax ci seen bopp ñu bëre ci ñoom ñu ñàkk fayda lañ. mës naa gis ab jigéenu Sénégal moo wax ni ca Sénégal ca Caaroy Dakar mu ne ma jëkkëram moodu la Italie la ne moo koy yabal diwu xeesal original yu mu jënd ci ay boutique de marque ba pare naan ko dama bëgg balaa may ñëw vacances sa pooc yi yëpp xees moom yi nesee dama bëgg lépp xees sa mbir googu nekk sa biiru sër lépp na weextal loolu laa bëgg daal góor gu bon caga nekk saay-saay ñàkk jom ñàkk fayda ñàkk fulla ñàkk xam moom mooy kan as góor bu demee di wax loolu jabaram dama bëgg say pooj yi xees sa lépp xees balaa may ñëw quoi moom moo koy jëndal xeesal depuis Italie yabal ko xale bu jigéen lan la wax mu ne ñun ñu bëri ci ñun ñuy xeesal c'est parce que góor yi ñoom ñoo ñu ciy pousse ñu koy def góor gu ñàkk fayda mu ngi noonu góor buy def loolu tax da ngeen war a dem jàngi yeen xale yu góor yi ñu bëri ci yéen ngeen xam yenay ñan ngeen xam lan mooy seen place ci kaw suuf ngeen xam àdduna gi humanité ci ñun la commencé suñu couleur mooy couleur originale lépp ci ñun la déparé dafa am lu yàlla def suñu der boo leen xamoon lu mu doon di ngeen valoriser seen bopp ngeen xam ne ñii di leen xool sax par jalousie sax moo tax des fois yenn racisme yi ñuy jël di ko teg ci yéen parce que dañu jalousie googu noonu duñ leen ko mas a wax moo nekk ci ñoom secrètement lañ koy dund moo taxit ñu leen di xeex du le fait que ñi doon ay raciste seeni kanam du dara parce que bu ñu sañoon ñoom ñu mel ni yéen gëm leen seen bopp te fier leen ci lu leen yàlla may lii laa am loo xam ne dinaa ko sandi comme message laata ñu ci ñëw ci benn live jërëjëf